Sen El Hadj Ndiaye Thiatou Aïda Birame Mbissine Thiatou Aïda Birame Mbissine ak Thiatou Aïda dafay quart de finale bi huitième de finale. waaw quart de finale. Birame Mbissine yam kan sera Thiatou Aïda waaw monument Ndiana hay monument Ndiana la ndig le sax kenn 16e de finale ndeysaan aca Waly Seck Mboro ay mama dëgg daa wax ay quart de finale daa wax ay quart de finale ndeysaan kan sera aca gaay El Hadj Ndiaye Thiatou Aïda den fa Birame Mbissine waaw Ahmed Sango El Hadj Ndiaye Thiara xaw pege Birame Mbissine Sène Cheikh Ndiaye Diakhaw ama waay Mon Fimela dawa lam Seni Bar Ñama fa Mon Fimela Lamine Bende Sele a dawa lam waaw Cheikh Ndiaye Diakhaw ma fu bilaay wala dara Ibou Ndiaye Simon Odior we ma frappé Ibou Ndiaye Simon Odior Ibou Ndiaye waaw ila ne Kaja Fama Mbaye Diop Palmarin Kaja Fama ndeysaan aca Waly Seck aleza mala sala woko leke fa kumba Ibou Ndiaye ama fa Simon Odior Ibou Ndiaye ama fa Simon Odior Ibou Ndiaye ama fa Simon Odior waaw monument Ndianda wala fa kumba Ibou Ndiaye ama fa Simon Odior neke fagun fak sirim we mbina we ngumna ko salan kumba samala sala wokto El Hadj Ndiaye Thiatou Aïda Birame Mbissine Sène Abou Sangay yal Sangay siara Abou Birame Mbissine Sène Ibou Ndiaye ama fa refna a Simon Odior waaw waay Birame Mbissine ama fani Birame Mbissine ama fani Abou Sangay xa Birame Mbissine a ɓisidu Abou Sangay xa Birame Mbissine a ɓisidu koni Birame Mbissine Abou Sangay xa Birame Mbissine a ɓisidu waaye